yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu. صار ربي أخذت زواهدا لي وربي لي كان سيدا صار ربي أخذت زواهدا لي وربي لي كان سيدا سور ربي أخذت سواهدا لي وربي لي كان سيدا هداني الله هداية نفات كل سخاوة وكل ياسفات رفعني إقدام خير رسلي رفعا بي وافقت كل مرسلي رجوت ربي وقهر رجاء ولي لا يفدي أسا أو خرجا ملكني الله ويادي مطلقا كل يدي عبدا خديما مطلقا دمع قايدي وأولي والهمال وغلغي لما بي وسلم أشكر شكر سوي الصيام والعدل والجهاد والخيام نويت أفعال جميع صالحين في كل شيء منقلت إذ يهين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi leen di nuyu bu baax noo ngi leen di siyaare bu baax a baax rawatina ci weeru tedd bi nga xam ne ci lañu nekk di ci ndokkeel ñëpp waaye rawatina ci fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu nekk muy fan yu tedd yu bari ay ngëneel di ñaan sunu borom mu nangul nu te fulal lu ko di ko ñaan itam mbooleem ngëneel yi nga xam ne digg na ko ci weeru tedd yi mu defal na ko ci ak mbaaxam. noo ngi siyaare bokk yi fi teew yépp di siyaare kilifa yi fi teew yépp di ñaan itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom gën ko fi yàggal lool te mu ànd ak wér ni ngeen ko xamee ni ñu ko baaxoo defee ci barab bii waaye ñu ngi siyaare bu baax itam Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa barab bi di delloo fàttali ko ak a ñaanal sunu jàmbaar ji Serigne Mamor Mbàkke sunu borom dolli ko ay leer ak ay ngërëm ci barke borom Touba. ni nga xam ne noonu lañu ko baaxoo ci barab bi ci dundal weeru tedd yi nga xam ne ci la nekk di ko def ci ajuma yi ñetti ajuma yi weesu yépp ñu dundal ko fi ci ay waxtaan yu am solo nu dellusiwaat tey ngir ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo woo xam ne day jëm ci sunu mbiru diine ak sunu dundin muy tem boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu at tasawuf jëmmi tasawuf ci boppam mooy lan ndax tem bu am solo la boo xam ne ndax ku nekk ci ñun xam na ne ñun ñii ci tasawuf lañ nekk boo ne ab murit nga yaa ngi dund ci biir tasawuf
kon dana jaadu nga xam bu baax a baax yow li nga nekk mooy lan. ndax mën ngaa daje koo xam ne tey day bëgg a gaaral la nga nekk, boo xamul li nga nekk lu mu doon, su boobaa doo mën a défendre sa bopp ci la nga nekk, doo mën a xam itam la nga nekk mooy lan. xam ngeen ne lislaam cëslaay yi yenn la, waaye déggini lislaam nag déggin yu baree bari la. moo tax lislaam ay école yu baree bari yu bokkut, la ko waral mooy déggin yi, waaye cëslaay yi benn la. déggin yooyu nga xam ne moo juru école yu bari ci biir lislaam, tasawuf benn la ca. jëmmi tasawuf moom ponk la ci lislaam, waaye dundiinu tasawuf aw déggin la ci lislaam. kon ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ko dund, jaadu na ca dëgg-dëgg ñu xam li ñuy dund ci boppam mooy lan, mooy jëm xam tasawuf mooy lan, naka la sosoo ak fan la sosoo ci dundin wi laay wax, waaye jëmmi tasawuf moom bu sëñ bi ñëwee dana leer ne mooy lislaam rek. kon dimbi tasawuf mooy lan ak fan la sosoo ak lan mooy ay objectif am ci nit, ak lenn ci nit ñu baax ñi nga xam ne donde woon nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dundal ba mu yegsi ci barab bi nga xam ne ci la yegsi, wala ba mu yegsi fii nga xam ne ñu ngi koy dund nii. li nga xam ne nag jotaay yi ñu amal fii ci jàkkee Sëriñ Mamor Mbàkke niñ ko baaxoo defee ci ajuma ju jot, ñu darajaale ko jenn daaree alxuraan. loolu itam ngir rek dundale ko li nga xam ne moom la sëñ bi naan def muy sëñ Mamor, ku nekk xam na ne yitteem yëpp ak yëngoom ak yëpp moo doonoon jàng ak jàngale, rawat na dimbale ñi nga xam ne ñoo yëngu ci téereb yàlla bi muy alxuraanul karim ba ñëpp ràññee ko ci, moo doonoon ab liggéeyam. noonu mu ko baaxoo defee daan dajale daare alxuraan yi di leen sargal ak di leen berndeel ci weer wi. looloo tax jataay yi saa su ñëwee ñu sàkkal leen ci ay daara darajaal leen ko ngir woyal liggéey boobu nga xam ne moom la sëñ bi doon def. moo tax waxtaanu tey wi ñu ngi ko darajaale daaray sëriñ Amar Gay, mu yebal fi doomam sëriñ Alla Gay, waaye ñu darajaale ko itam daaray sëriñ Jili Ñang. waa daara ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoo ngi leen di sant bu baax ci seenu wuy si ak seenu teew, di leen sant bu baax a baax. kon xam naa ngir waxtu wi bañ a gën a sori, dañuy jox sëñ bi ginnaaw bi ñu ko nuyoo bu baax, moo ki nga xam ne moo ñu defal waxtaan wi tey. yaakaar naa ne ñun ñëpp xam nañ ko, muy sëriñ Xalil Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Fadal, di ko xam ne moom itam yitteem ak yëngoom yëpp ci jàng ak jàngale la. bokk ci ñi nga xam ne li taxoon sëriñ bi sañ ci dëkk bi muy jàng ak jàngale, bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi koy dundal, te loolu rek moo taxoon sëriñ bi sañ ci dëkk bi. mu jàngal ay nit ñu baree bari na borom xam-xam tey yu ne ci dëkk bi di waxtaan jaar nañ ci loxoom jànge ci moom. kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di rafetlu taxawaayam bu baax ni nga xam noonu la ko bokk yëpp di rafetloo, di ñaan suñu borom gën koo kàttanal ci liggéey boobu. muy borom xam-xam bu mag di gëstukat bu mag boo xam ne yaakaar naa bu nu ko teewloo bu baax a baax danañ jëlee bind bu am solo ci lii ñuy bëgg a waxtaanee, te muy lu yitteel ndax lu aju ci xam-xam la, waaye aju ci sunu dundin, waaye aju ci sunu pas-pas muy at tasawuf. kon sëñ bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki yi fi teew di dégg sunu kàddu ak ñi nekk ci biir jàkk ji, ci biir jumaa ji, maa ngi nuyu ñépp di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di tàmbaleek nuyoo bi ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ak kilifa yi jiite barab bi, di ko tàmbalee ci Cheikh Muhammadul wala alhaaji, ko tàmbalee ci alhaaji Cheikh Muhammadul Mustafa alhaaji Muhammadul Bachir, di jaare ci moom di nuyu mbooleem kilifa yi fi nekk yépp ak Cheikh Muhammadul Mustafa ibnu Cheikh Muhammadul Mamour, ak mbooleem kilifa yi fi nekk yépp ak bokk yi fi nekk yépp. di sant yàlla bu baax ci daje gi nga xam ne daje nañ ko ci barab bu màgg bi ak ci jamono ju màgg yi nga xam ne makkaan bi ak zaman bi
lépp jamonoy xéewal la, jamonoy leer la, jamonoy njëggal la, jamonoy barke la. kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di nuyu ñi fi nekk ñépp di tàmbalee kàddu yi ci jéggalu rek. ngeen di waxtaan daa wuute, xeeti waxtaan yi tamit bokkuñ, ndax nit ki nga xam ne day jàngale rek kooku na muy waxe du bokk ak kay waare. kay waare tamit du bokk ak ki jàkkaarloo ay nit ñoo xam ne dañ koy déglu mu war leen a soññu, war leen a digal. du bokk ak tamit ki nga xam ne dafa jàkkaarloog nit ñu bari ñoo xam ne dañuy teewlu rek. kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax. waxtaan tamit dafa am ay xeeti waxtaan. am na waxtaan woo xam ne waxtaanu xamle rek la, maanaam xamle mbir mi mooy lan ba ku ko xamutoon mu leer ci yow. am na waxtaan woo xamee tamit waxtaanu leeral la, dugg ci biir leeral ya ca aju yépp. xam ngeen ne loolu lépp nekkul loo xam ne luy xaj ci benn jotaay la. kon ñu ngi jéggulu xëy na mbokk yi nga xam ne ñoo sàkku ci ñun ñu ñëw waxtaan, xëy na seen njortu rafet rek lañu am, doonte sax ngànte gi am na, waaye ginnaaw suñ ñu ko bañ, loolu moo tax ñu nangu ko ngir dundal islaam ak ngir dundal ak bokk. loolu rek moo tax incha allah ñu ñaan yàlla dafa ñu tawféex ba niñ ko bëgg a leerale wala liñ ci bëgg a leeral ak su néew yàlla jàppale ñu ba ñu mën koo def ci barkeeb Cheikh Ahmadul Xadim. waxtaan wi nag ni nga xam ne noonu lañ ko binde mooy nit ñu ko mbokk yi waxe woon rek, ndax nit mën naa waxtaan xalaat aw waxtaanam, xalaat tomb yi mu ciy waxtaane. loolu bu ko defee mën na koo waxee ni mu ko déggee, waaye mbokk yi nga xam ne ñoo indi tomb waxtaan wi ñoo tënk tomb yi nga xam ne ci lañ bëgg ko ci waxtaan. incha allah noonu lañ koy toftalee incha allah, ndax dañoo wax ne dañoo bëgg ku leen waxal ci dañoo bëgg ñu wax ci at tasawuf al islaamiyu mooy lan. maanaam tasawuf islaami xaqiqatuhu loolu mooy dëggi-dëggi tasawuf islaami ak nashatuhu bu fekkee am na, ak li ñuy wax ahdaafuhu, ak li ñuy wax ba'du rijaali. ñett yooyu la ñuy wax ñi bëgg ñu jëmal ci waxtaan wi incha allah. tasawuf njariñ li mu am ci islaam wala ci nit, njariñ li mu amal nit, loolu kenn réerewu ko, kenn réerewu tasawuf njariñ li mu am. waaye jafe-jafe bi mooy naka lañ koy dunde dëgg-dëgg, naka la ñuy dunde dëgg-dëgg tasawuf, loolu mooy waxtaane. waaye tasawuf moom njariñam nekkul lu nëbbu. dafa nekk ponk boo xam ne nag ñu bari ci ñi ciy wax bu ñuy wax ci at tasawuf dégg nga mën nañoo wax rek ñoom ni ñu ko yëgee, nga xam ne dañuy wax seen tajriba az-zaatiyya rek lañuy wax. te loolu waxoon naa léegi waxtaan yi bi ma koy wax léegi, maanaam bu ñuy waxtaan ci tasawuf dañuy waxtaan rek seen tajriba az-zaatiyya, maanaam ñoom ni ñu ko yëgee rek. te loolu dafa nekk loo xam ne nekkul loo xam ne ci ñëpp lay matale. te loolu xam nga ne kiy déglu nit ki mu koy waxtaanal ci tasawuf di ko waxtaan moom ni mu ko yëgee, loolu mën naa bañ a amal njariñ ki koy déglu dëgg njariñ li tax ñu wax tasawuf dëgg-dëgg. loolu da koy dolli ak xemmim rek, di ko dolli ak yóotu ak di jéem a yëg-yëglu, wala muy jéem a jàpp ne àgg na foofa te fekk jegewu. moo tax ngir moytandiku loolu
waxtaan wi incha allah dañuy wax rek li nga xam ne moom lañu wax ne mooy tasawuf ñi koy jàngale li ñu wax ne mooy tasawuf loolu la ñuy jukki waxtaane ko incha allah waaye bu fekkee ne am na lu ñu ci mën a yëg ñun loolu duñ ko waxtaane fekkee am na tasawuf nag ñi koy xam ne ñëpp dañuy tàmbalee ci baat bi mooy lan te loolu sax wax ju daanaka ci waxi arab rek la làkku arab wala aw maanaam ay wax rek la waaye teewul rek danañ ci jaar ni ñëpp jaare baatub tasawuf ñu ñëpp xam nañ ne tasawuf baat boobu ñëwut ci alxuraan waaye nag du tee ñu wax ne ñëw na ci alxuraan tasawuf maanaam baat bi ñëwu ci waaye tasawuf ñëw na ci ndax alxuraan fees na dell ay maanaam li yàlla wax al muhsinuun al muqarrabuun al saalixuun al muslixuun loolu lépp ay baat la yu ñëw ci alxuraan day mel ne rek ki ñu waxoon ne dafa wax ne Firawna yàlla tuddut ne Firawna day dem sawara dafa ne am ko wax yàlla waxut fenn ci alxuraan Firawna day dem sawara mu ne ko loolu dëgg la baat bi ñëwu ci waaye maanaa bi ñëw na ci ndax yàlla wax ne wa anna al musrifina hum ashaabu nnaar waxaat ne wa inna firawna la aalin fi l ardi wa innahu la min al musrifin kon loolu tegtal la ci ne tasawuf jëm baat bi ñëw ci waaye maanaam tasawuf ñëw na ci alxuraan dëgg-dëgg ndax melokaani waa tasawuf ak seen dundin alxuraan jëpp loolu la feese bu dee ci baat bi nag dañ naan ñi naan mi ngi bàyyi ko ci as suuf ñuy jàng majlis ngëndal lañ koy firee ngëndal mooy daanaka ab der rek kawar gu bari nga xam ne dañuy wax naan nit ki bu solee mbub moom ngir màndargal ak dëddam àdduna ñu ne waajikat tasawwafa maanaam labisa as suuf comme ni ñuy waxee rek taxam masa labisa alxamis nga xam ne maanaam dañ naan sol na mbubbum ñi dëddu àdduna rek kon seen melokaan lay jéem a yëg-yëglu lay jéem a dund am na ñu ne ci baat boobu la jóge te baat boobu dafa am na ñu ne ñi dëddoon àdduna moom lañ daa sol maanaam mu tuddati suuf boobu ku ñu wax asunul bashir yu nee na fekkee naa lu mat juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne fekk demoon nañ Badar ñoo xam ne ñoom ñëpp kaana libaasum as suuf maanaam ñoom daanañ sol mbubb yooyu ngir dëddu àdduna ak ngir wër gannaaw àdduna kon baat bu fi yàgg la am na ñu ne kon sol gi ñu koy sol moo tax ñu tudde leen ko am ñu ne wàcc gi wàcc àdduna sànni ko nga xam ne dañoo jàpp ne àdduna daal kal xirxa almul xaat la maanaam àdduna dafa mel ne suuf bu ñu sànni nga xam ne kenn soxlawu ko sànni ko fële kenn soxlawu ko ñoom noonu lañ def àdduna moo tax ñu tudd leen baat boobu kon lépp ay déggin la rek kon loolu mooy baat bi ci njëkk ñu wax ne mi ngi bàyyi ko ci as suuf te mooy dañ ko daa sol ngir seen dëddu àdduna nga xam ne dañuy wax ne loolu la ñuy wax as suuf yi mooy as suufi yun te ñu baree bari ci saalihina yi daanañ faral di sol mbubb yooyu ngir màndargaal seen dëddu àdduna kon moo tax ñu naan rajulun suufiyun maanaam waa joo xam ne day dunduk suufiyu bu dee mbooloo mi ñu ne leen as suufiya loolu bëggut rek mutasawif ak al mutasawifa maanaam suufiyun mooy dëgg-dëgg bi mutasawif nag mooy koo xam ne da leen nurulu bëgg a doon mel ni ñoom waaye yëggut fañ yegg ñooñu lañuy wax al mutasawif ak al mutasawifa waaye bu ñu waxee suufiyun ak as suufiya jublu ci dëgg-dëgg maxnaa ñi nga xam ne ñoo nekk ci maxnaam dëgg-dëgg as suufiya dëgg-dëgg as suufiya kon am na ñu ne baat foofu la bàyyi ko am na ñu ne tamit ni ñu tuddee ahlu suffa te mooy ñu baax ñoo ñi nga xam ne dañoo jóge woon Makka ñëw Madina taxoog jàkka ja di jaamu yàlla rek am na ñu ne xaal booba nga xam ne moom la ñoo doon dund xaal booba moom la ahlu suufa dund rek
moo tax ñu tudde leen ko ngir bëgg a wax ne ñooñu lañ nuru. am nañu wax tamit ne mu bàyyi ko ci as-saf mooy as-saful awwal maanaam ñoom seenu baax ak seenu yiw ak seenu bëgg yàlla daa mel ne ñoo ne ci kanam maanaam kenn féetu leen kaw ci melokaan yooyu. waaye yooyu yëpp na xam nañ ne ci bu dee ci wàllu làkku arab li ñu tuddee as-safa wala as-suffa wala as-safu wala as-safwu baat yooyu boo ci nisbaal du mën a indi baatu as-suufi yu kon baatu suuf rek bi njëkk a wax moom rek moo mën a dëpp ak làkku arab ci nga wax as-suufi yu maanaam mi doo jub waaye yeneen baat yi ci xiyaas nanguwut nga naan as-safi yu wala nga naan as-safa yeneen baat ak noo ko mën a waxee rek loolu du ci làkku arab kon baat bi ci as-suuf la gën a jóge am ñu ne sax ci as-suuf di wax ne kalimatu yunaaniya la maanaam al égrégé yi mooy waa grec yi nga xam ne philosophe baat yooyu yëpp ci ñoom la jóge am na ñu ne as-suuf waaye loolu daanaka misaal la moo xam ne daanaka demeewul noonu kon loolu mooy cosaanul baat bi Sëriñ Tuubaa sax leeral na ko ci Masaalikul Jinaan wax ñu ko ci baat yi ma wax léegi kon loolu mooy cosaan bu ñuy wax as-suufi yu dañ cee jublu koo xam ne day sol as-suuf doonte al-Imaamul Qushayri nee na déedéet loolu amut maanaam mbooloo mi yegg na foo xam ne nekkatuñ ñu toll ñoo xam ne leen nisbal ci ay suuf ak yu mel noonu maanaam laqab la as-suufi nee na ab laqab la comme laqab yëpp waaye nekkul loo xam ne dañ koy askanale ci maanaam ci lu ñuy sol wala lu ñuy bàyyi. bu dee ci baat bi nag tasawuf mooy leen dëgg-dëgg ñi koy xamle ku nekk rek dafa wax yëg-yëgam ci la ko xamle ndax ku ci nekk xaal bi nga toll bu ñu la ko laajee da ngay tontoo ci xaal boobu léeg-léeg man la ko laajal benn jamono nga waxaat leneen waaye boo ko xoolee lépp day dellu ci mel ne maxnaa rek donte maanaam waxin yi wuute na ndax tasawuf ilmun zawqiya la maanaam xam-xam la boo xam ne wala boog dund la goo xam ne yëg-yëg la lu ñuy yëg la dañuy wax ne sax lu mel ne suukar bi ñuy lekk doomu aadama yëpp bu ku nekk ñamoon suukar nga ne ko suukar lu mu saf ku nekk dinaan la neex na rek maanaam suukar neex rek fay mën a yem waaye dëgg nag caf kaaga loolu faaw nit ki da koy dund doogu mën a xam lii mooy tasawuf dëgg-dëgg kon tasawuf mën nañ koo jàngale waaye tamit dund gi mooy ëpp solo wax gi rek ci kaw loolu moo tax nit wala doomu aadama mu xam dëgg tasawuf xam suufi yi li ñuy yëg ak li ñuy wax loolu kenn du ko mën a xam dëgg-dëgg lu dul ne dangaa sóobu ci yoonu tasawuf dëgg-dëgg ba jaar fi nga xam ne fi lañ jaar ndax li ñuy wax ne fa man daaqa arafa wa man lam yaduq lam yaarif ñoom loolu la ñuy wax ci seeni kàddu kon bu ñu waxee lan mooy tasawuf tamit ku ci nekk da koy xamle comme ni mu ko yëgee rek moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan ba muy wax maanaam laa ilaha illa allah mu wax ne fa may yurid kashfa alladi tadammana yutalliqu dunya talaqan bayyina loolu mooy tasawuf rek maanaam du lu ñuy wax di ko nazariya nii waaye faaw lu ñuy tatbiix la ba nga mën a xam dëgg-dëgg li ñuy wax mooy leen dëgg-dëgg am na ñoo xam ne tasawuf dañ koy firee ci jikko ju baax ku ñu wax aljarir yi dañ koy tasawuf mu ne at-tasawuf mooy ad-duxulu fi kulli xuluqin saniyin wal xuruju min kulli xalqin daniyin tasawuf daal mooy nga fexe ba dugg ci jépp jikko ju yëkkatiku am solo te génn ci jépp jikko ju ñàkk solo ju yées waaye xam nañ ne jikko rek baax jikko taxul ñu naan la ab suufi yu maanaam jikko rek nit koo xam ne dafa baax nii mën nañ ko mooy ab suufi yu ngir loolu am na leneen lu tax ñu koy ab suufi loo xam ne du jikko ji rek am na ñoo xam ne boo leen laajee tasawuf dañ koy firi ak zuhdu muy dëddu ndax ñu bari bu ñu waxee tasawuf dañuy jàpp mooy dëddu àdduna boo leen laajee lu tasawuf dañuy wax ne tasawuf mooy nga bañaa moom dara bañ laa moom
man laa yamliku shay wala yamliku shay koo xam ne dara moomu ko moomul dara nga xam ne àdduna yitteelu ko loolu la ñuy fiddee tasawuf loolu mooy zuhdu waaye nekkut ne képp ku dëddu àdduna rek ñu tuddee ko ab suufi yu donte képp koo xam ne ab suufi yu la dañ ko tuddee ku dëddu àdduna maanaam nit mën naa nekk zahid te du nekk mutasawif waaye mutasawif bu nekk nag zahid la ak leneen lu ci dolli ko loo xam ne zahid bi kese mën naa bañ àgg foofu ndax xam ngeen ne suuxdi moom dara suuxdi mooy bàyyi dara ngir dara rek maanaam képp koo xam ne dafa dëddu àdduna rek am na lu mu bëgg maanaam kullu zahidin raqib la ndax dañ ne ko àllaaxira gën àdduna mu daal di bàyyi àdduna ngir àllaaxira kon àllaaxira ko tax bàyyi àdduna waaye bu àllaaxira amutoon di bàyyi àdduna kooku daa am lu mu bëgg kooku mooy ki dëddu àdduna loolu nag xam waxuma nag xeet dëddu yépp am na ak zuhdul mutlax mooy koo xam ne dafa dëddu àdduna mutlaxan nga xam ne léegi amul lu mu ci jàpp amul lu mu ci bax waaye képp ku jàpp ci àdduna dara am loo ci bàyyi dangaa nekkee rek dangaa dëddu la nga dëddu waaye dëddu wala mën naa bàyyi xel baax kon ak zuhdu nekkul di may tasawuf donte ci la bokk nag ci ponk yi la bokk mën naa bàyyi xel baax ndax dañoo laaj Maxaruful Karxi radiyallahu anhu lan mooy tasawuf mu ne tasawuf de mooy al axsu bil xaqaiq wal yaxsu fi ma aydil xalaayiq mooy dëddu àdduna rek mooy nga jàpp mbir yi dëgg-dëgg te nga naagu ci li nekk ci loxol doomu aadama yi kon gis nañ ni am na ñoo xam ne tasawuf bu ñu koy xamle dañ koy xamle ne mooy al axlaax ci lañ koy dugal am na ñoo xam ne dañuy wax ne mooy zuhdu am na ñoo xam ne tamit dañuy maanaam jaxase diggante abid ak ab suufi yu maanaam jaamukatu yàlla akub suufi yu bokkun donte suufi yu bu ne abid la waaye nekkul ne abid bu ne suufi la kon diggante ibadatu suufi yu ak ibadatul abid loolu ak taqal am na ci ndax xam ngeen ne suufi bi moom buy jaamu yàlla day jaamu yàlla ngir yàlla dafa yeyoo jaamu loolu mooy maanaam dëgg-dëgg nga xam ne du ko wékkee ci bëgg àjjana wala bëgg sawara Sëñ Tuubaa leeral nañu ko ndax dafa wax ne jaamu yàlla ñetti xeeti jaamu yàlla mu am dafa wax ne lahu ladal qawmi thalaasu darajaat ulya wa wusta thumma dunya bi thabaat ulyaahu an taabudahu ijlaala wustaahu an taabudahu imtithaala dunyaahu an taabudahu hubba thawaab ka jannati naimi aw dafi liqaab kon loolu tegtal la ci ne jaamu yàlla ay martaba yu kawe la ndax jaamu yàlla gi gën a kawe mooy nga jaamu yàlla ijlaalan ngir màggal yàlla waaye jaamoo yàlla ngir hubba thawaab wala ngir imtithaal rek ba tey loolu tegtal la ci ni kon am na ñu koy xamle ci ni mooy ku am jikko ju baax am ñu ne mooy koo xam ne mooy koo xam dafa dëddu àdduna am ñoo xam ne dañ koy xamle ci mooy ab jaamkat yàlla jàpp ne mooy ab suufi yu te kenn ci ñoom mën na bay nekk ab suufi yu te nekk loolu moom la ñuy wax ne Rabiatu Adawi radiyallahu anha moo doon wax naan yàlla bu fekkee ne dama lay jaamu ngir ragal sawara yàlla nga ma dugal ci biir sawara bu fekkee ne dama lay jaamu ngir àjjana yàlla nga ma xañ àjjana bu fekkee ne dama lay jaamu nag ngir sa jëmm ji yàlla booba xañ ma jàkkaarloo sa jëmm ji subhaanahu wa taala kon xam nañ ne tasawuf nekkul ne mooy dëddu àdduna rek mooy tasawuf nekkul ne tamit di jaamu yàlla rek mooy tax ñu wax suufi yu waaye da ngay nekk zahid nekk aabid nekk am jikko ju baax ba noppi nag am leneen lu ci yokku lu tax ñu doon laa woy ab suufi yu loolu nag mooy xam yàlla suñu borom subhanahu wa taala al irfaanu billah ak al ittisaalu billah ak al qurb min allah ak al shawqu ak al fanaahu fillahi subhanahu wa taala kon loolu dañ koy tudd ay baat yu ñu tudd noonu rek la waaye mën nañ jéemee dugg ci leeral gi dëgg-dëgg dañoo bëgg wax rek ne suufi yu moom nekkul ne mooy dëddu àdduna rek wala nekkul ne mooy jaamu yàlla rek maanaam di jàng alxuraan nii rek wala jàng xasida rek loolu taxuñu loolu ab suufi yu ci maanaam yi dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa leeral nañu ko ci Masaalikul Jinaan dafa wax ne wa fikratu zuhaadi
fi fanaa'i dunyaahum wa qillati alwafaa'i li taalibiha tujibu zdiyaada nashaatihim wa suudihim rashaada. loolu leer na dina ñu dëdd àdduna bu ñuy xalaat àdduna ak àdduna ni muy jeexe loolu day tax ñu gën a dëdd àdduna. waaye dafa wax ne wa fikratul ubbaadi nañ xool baat yi bi ma jëfandikoo bu baax wa fikratul ubbaadi fi jamili thawaabihi jalla maa tafdili tasiidu raxbatun lahum fihi maa nashaatihim alayhi laazim wara. maanaam ñi jaamu yàlla bu ñuy xalaat tiyaaba ji leen yàlla fay loolu moo leen di soññu ci ñu gën a jaamu yàlla. waaye wa fikratul aarifi fi l aalaai wa nuamaai faatiri samaai taziiduhu mahabbatan lil xaqi subhanahu rabban li kulli xalq. mu ne nag al aarifuuna billaahi te mooy asuufi yoona yi ñoom bu ñuy xalaat duñu xalaat adduna ak jeexu adduna duñu xalaat tamit ay xubbu sawaab waaye dañuy xalaat ci xéewali yàlla yi. xam ngeen yàlla suñ borom waaw kon loolu bu ñu koy xalaat day gën a dolli seenu bëgg yàlla nga xam ne yàlla xam ngeen ne xadara yi am xadaratu zaat la xadaratu sifaat xadaratu afxaal. am na ñoo xam ne ci jëfi yàlla yi ci xalaat jëfi yàlla yi ci la ñuy xalaat ba àgg ci yàlla. am ñoo xam ne ci sifaatullaahi yi la ñuy aar. am ñoo xam ne nag ci zaatullaahi te loolu xam ngeen nag defe naa lu jafe-jafe gi la maa ngi jégg lu baax rek. kon bu ñuy wax Sëñ Tuubaa nee na fikratu zuhaad fikratul ubbaad fikratul aarif. kon taqale na ne ab suufi yu nekku ne mooy abid rek nekku ne mooy zahir rek waaye day am yooyu ba noppi am leneen lu ci dolligu te mooy xam yàlla subhaanahu wa taala mahabbatan lillah te mooy xam ma bëgg yàlla. xam ngeen ne mahabbatullah muy bëgg yàlla am na ay jaarwaay yoo xam ne moo tax nga àgg ja ay baat la ñuy jëfandikoo noonu rek kon noonu la. moo tax imaam Junayd radiyallahu anhu dañ koo laaj lan mooy tasawuf mooy ay yu muy tegal xaqu anka wa yuhyika bi. tasawuf mooy yàlla dalay maanaam yàlla dalay fii maanaam day mel ni amoo dal maanaam da ngay dem ba mel ni amoo yàlla doo ko fi nekk. waaw noonu lañu ko mën a waxee mooy doo gis sa bopp yàlla nga gis te loolu daraja la ci tasawuf mooy alfanaa rek yooyu dama ci bañ a dugg lu bari. am ko waxaat ne tasawuf mooy an takuna ma allahi bila alaaqa mooy nga an takuna ma allahi bila alaaqa loolu mooy tasawuf mu ne na. am ko waxaat ne tasawuf lépp imaam Junayd moo wax taxrifaat yooyu imaam Junayd moo waxaat ne kal ardi yutrahu alayha wala yuxriju minha illa malih. loolu tax imaam Junayd moo ko wax ab suuf yi day mel ne suuf rek moom lu baax dong moo nekk ci biiram ak lu ñu mën a waxal. ba tey waxaat ne imaam Junayd ne kal ardi yatawu al lahimu wal barru wal faajuru wa ka saxaabi wa kal qudri yasqi kulla shay. imaam Junayd moo waxaat loolu. day mel ne suuf ku baax dana ko joggi ku baaxut dana ko joggi day mel ne niir yi ñëpp lay amal njëriñ du am ku muy bàyyi. Sahlu ibnu Abdullah at-Tashtari moo wax ne as-suufi man safa min al-kadar wa mtalaa min al-fikar wa inqata ila llahi min al-bashar wastawa indahu adh-dhahab bil-madar. kon taxrif yooyu nga xam ne imaam Junayd moo ko wax ak Sahlu ibnu Abdullah at-Tashtari maanaam loolu lay Sëñ Tuubaa booleel ci Masaalikul Jinaan ne loolu mooy tasawuf waaye yooyu du benn taxrif waaye ay ñetti taxrif yoo xam ne imaam Junayd wax na ko bu njëkk bi dafa wax ne kal ardi yutrahu alayha wala yaxruju minha ila malih. beneen mu ne tasawuf mooy kal ardi yatawu al lahimu wal barru wal fajiru wa kas saxaabi wa kal qadri yusqi kulla shay'in. loolu imaam Junayd moo ko wax. Sahl ibn Abdullah at-Tashtari moo wax ne man safa min al kadar wa mta min fakay. taxrifaat yooyu yëpp nag Sëñ Tuubaa boole ci Masaalikul Jinaan indi ko daal ne fasaara saafi min al akdaari. kon boobu Sahl ibn Abdullah at-Tashtari moo wax boobu fasaara saafi min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatihan li rabbi min al bashar musawiyan diina alayhi bi madar. loolu imaam Sahl ibn Abdullah at-Tashtari moo wax loolu Sëñ Tuubaa way ko waaye li mu waxaat ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala yura min batni illa mali. loolu Junayd moo ko wax. Junayd tamit moo waxaat ne yatawu al karim wal laimu wal barru wal xaasir wal sajimu. Junayd moo wax loolu. moo waxaat tamit ne waka saxaabi waka xataril maayi
fi dhilli wa saxi bil istisnaa loolu taxlifaat bi ñëw di moo ko wax moo tax mu ne wa man yakun kasaaka fa huwa suufi illa fa dama alal maarufi kon loolu li ma bëggoon a wax rek mooy taxrifaat yi bari ñi tasawuf waaye az-zahid al-aabid al-aarif wala as-suufi yooyu benn bëgg ci morom ja donte as-suufi moom day dugal yépp waaye nit mën naa nekk leneen ci yee te du àgg dëgg-dëgg ci maqaama al bu kawe bi day nga ci li ma jàpp kon loolu lañ doon wax ci lan mooy dëgg tasawuf ci bax baat bi ak taxrifaat yi ñu ci wax tasawuf nag nasatu tasawuf ma tege ak sosoom tasawuf nekkul lu sosu ci dundin maanaam ci xaal bi am ni ñu koy dundee du sosufit waaye nag comme xam-xam yépp rek tasawuful islaam yi ñi ngi ko jëlee ci axwaalu nabi sallallahu alayhi wa sallam man istimdaad bi min axwaali nabi sallallahu alayhi wa sallam yéen dafa waxoon ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ko wax ne tasawuf dafa sosu loolu mënta nekk ndax dëddu àdduna mi ñu wax léegi nga xam ne dafa bokk ci tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo ko gënoon dëddu àdduna ndax da doon àdduna ni ko noonu saxaaba yi tamit noonu leen dëddoo woon àdduna alayhimu salaam ku mel ne Abi Dar nga xam ne dem na ba mënta dëkkati ci biir dëkk bi mu génn ngir dëddu àdduna dégg nga nekk moom dong ba faatu ngir dëddu àdduna bañ jaxasoog buur yi ak yu mel noonu kon tasawuf nekkul lu sosu ci dundin ci xaal bi ndax dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na am mbooloo mu sa ñëw ci moom seetsi ko ne ko ñun de dañoo gëm yàlla yonent bi ne leen lan mooy màndargam seen gëm yàlla ñu ne ko ñun de bu ñu balaa daree dañ koy muñ dañ muñ balaa dañuy sant yàlla tamit bu xewal yi bare lépp lu yàlla dogal tamit dañ ciy ànd te tamit sunu noonu lu ko dal duñ ko yéene yonent bi ne leen de bu fekkee ne lii ngeen wax dëgg la ci yéen na ngeen ci boole bu leen dajalee te lu ngeen mënta jeexal lu ngeen mënta lekk bu leen tabax lu ngeen mënta dëkk te tamit bu leen di ëpp maanaam bu leen di wanoonte ku nekk bul wan sa morom loo am loo xam ne da nga koy baax wala tanaafasu fi ma anu tarxalu loolu mooy tasawuf li mu wax ni mooy tasawuf te mooy asabru ala al bala ashukru inda raxa arida bi maaqi al qada ak tarku shamatati bil musiba ala al ahda ak bañ a tabax bañ a daje loo du lekk bañ a tabax loo du dëkke ak bañ a wane wonte ci loo xam ne da nga ko fi baax kon loolu tegtal la ci ne tasawuf nekkul lu sosu ndax lii wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko noonu tamit Seydina Omar bi mu ubbee dëkk yu bari alfutuxaat yu bari Xafsa radiyallahu anha dane ko léegi nag yaay amirul muminin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar léegi nag dangaa war di sol ci yére yi nit ñuy sol da nga ko war di sol bu la ay nit ñëwatee di la seet si la dangaa war a tamit wut ku lay toggal togg goo xam ne gan ñi ci ñëw danañ ci mën a lekk yow tamit nga ci mën a jëfandikoo Omar ne ko sama doom jigéen xanaa xamoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana am ay fan ak waa këram te xiif leen bëgg a rey duñu am lu ñu lekk wala boog waaw duñu am lu ñu lekk ne ko xanaa xamoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis indil nañ ko aw ñam teg ko ci taabal rek taabal lañ ko teg rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di kanam gi soppiku ngir taabal ji ñu ko tegal teg ci aw ñam daa di ne yëkkati leen taabal ji ñu yëkkati ko mu teg ko ci suuf moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu teg ko ci suuf wala mu teg ko fu gën a yées daal di doog a jëfandiku ca lañ ko jox kon loolu li ñu ci bëgg a wax rek mooy tasawuf moom lu fi amoon la ci jamono sallallahu alayhi wa sallam ci aw dundin mu demee dëdd àdduna wan ginnaaw àdduna jublu suñu borom subhanahu wa taala kon nekkul lu sosu ci dundin wi li am kay mooy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne as-suhbatu moo nekkoon dara ji gën a kawe mais dara ji nekk saxaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee at-taabi'un mandarga moom lañ doon jox ñi nga xam ne maanaam ñoo ci tege
ginnaaw ba nag xam ngeen ne bi futuhaat yi bare am na ñeen nit ñu dugg ci islaam ñoo xam ne seen aada bokkut ak aada islaam bu ko defee nag biddaa yi tàmbalee feeñ ci gox islaam yi kuréel bu nekk nag tàmbalee jóg ku ci nekk naan man maa jaar ci yoon wi bu ko defee nag xam-xam bi nga xam ne moo amoon dëgg-dëgg tàmbalee jaxasoo aada yi tàmbalee bari adduna ak bëgg adduna tàmbalee dugg ci biir islaam jullit yu bari tàmbalee nuur ci dunduk adduna rawatina bi ñu reyee Seydina Ali radiyallahu anhu ak mboolem xare yi am ci islaam yu baree bari nag loolu yëpp maanaam yooyu nga xam ne dugg na ci islaam te bëgg ci woon moo tax nag am na ci yenn ci jullit yi ñoo xam ne ñoom dañoo gis ne buñ toppee lii fi mu leen yóbbu du baax ñooñu nag ñoo tàmbali di beru adduna ngir fegu ci lori adduna ak ngir mën a dëddu adduna ba mën a am ngërëmul seen borom ñooñu nag ñoo beru Xasanul Basri yi bokk na ci ñi njëkk ñooñu ñoo beru di jaamu yàlla ci ay jëf yu sell ak dëgg goo xam ne nekk na ci ñoom dëddu àdduna wut ay barab yoo xam ne dañ fay daje di jaamu yàlla di soññante seen biir ngir roy ahlu sufa ñu ñoo waxoon léegi loolu nag moo dem ba ci yàgg nag xarakatu suxdu boobu nga xam ne Xasanul Basri bokk na ci ñi ko njëkk yëkkati xarakatu suxdu boobu nga xam ne ci Basra ak Kuufa nga xam ne demoon nañ ba taral lool ci wàllu jaamu yàlla kon xarakatu suxdu boobu nag moo jur tasawuf nga xam ne ci xarnul awwal ak alxarnu saani boobu xarakatu suxdu rek moo fa nekkoon ginnaaw bi nga xamee ne jamono ju njëkk yi jàll na nga xam ne Xasanul Basri yi nga xam ne moo la ñu wax mooy nekk sayyidu taabiin bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a taxawal ñoo njëkk a dund googu ak Uwaysul Xarani bokk na ci loolu bokk na ci li nga xam ne nag moo sos xarakatu suxdu ci islaam nit ñoo xam ne dañuy beru fenn di jaamu yàlla di wéetal suñu borom bàyyi àdduna ak lépp luy aju ngir bëgg a mujj ci lori àdduna ak lor yi ñi ci nekk kon ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci suxdu ñoo dem a dem ba sóobu googu ñu sóobu ci yoon yàlla di def lu baax loolu moo leen jural ay axwaal loolu moo tax ñu mën a am xam-xam boo xam ne day dugg ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne boo jëfee li nga xam yàlla xamal la loo xam ne xamoo ko woon biñ saxee ci loolu ab diggante loolu moo leen jural ñu mën a am gëm yàlla goo xam ne day raw gëm yàlla gañ amoon lu jiitu loolu dañuy am tamit xam-xam yoo xam ne gën naa dolli ko ca xam-xam yi mi amoon te loolu ñu ngi ko jël ci dëddu àdduna ak jaamu yàlla gu tar gi nekk loolu nag moo dem a dem ba axwaal yooyu ñu yëg maanaam xaalaat yooyu axwaal yooyu ñu yëg ci jaamu yàlla gi nekk loolu moo dem ba ñu am ay istilaaxaat yu ñu jëfandikoo seen biir ay waxin yu ñu jëfandikoo seen biir waxin yoo xam ne ay maanaa lay yanu maanaa yoo xam ne ñoom ñi ko wax xam nañ ko waaye nag dañ koo nëbbu ci ñu dul ñoom ba mënoo yem rek ci baat bi ci kaw xam liñ bëgg wax dëgg-dëgg kon loolu mooy jur na xam-xamu tasawuf dëgg-dëgg bi nga xam ne moom la ñu tuddee ilmu tasawuf te mooy ñiy wax ci ay baat di ko firi di ko leeral nit ñi loolu dëddu àdduna gi ñu nekkoon moo dem ba jural leen loolu ndax xam ngeen ni tasawuf ñetti xaaj rek la maanaam ñi nga xam ne ñooy ahlu tasawuf ñoo xam ne dañoo yem ci an nas rek lu nas bi wax la ñuy wax duñ ko weesu am ñoo xam ne nag nas bi dañ cee yokk seen tajriba maanaam dañoo dund xam-xam bi jaamu yàlla gi ba am ci lu ñu xam loo xam ne bokkut ak ku ca jaarut ñooñu ay docteur lañ ndax xam nañ dëgg liy faj ak li du faj ndax jaar nañ ci ba jàll ak ñoo xam ne nag dañoo wuuteeg li nas bi wax kon li ma bëgg wax rek mooy soobu gi ñu soobu woon ci dëdd àdduna ak jaamu seen borom moo leen jural ay yëg-yëg yu ñu yëg yooyu nag moom lañ bind def ko ay téere di ko wax muy ay istilaaxaat yu ñu jëfandikoo nga xam ne istilaaxaat yooyu ay axwaal lay junj ni nga xamee ne xam-xam bu ñuy jàng bu ne am na ay istilaaxaat yu ñuy jëfandikoo nga xam ne képp ku jàngul xam-xam ba mënoo xam la ñuy wax
noonu la amee ci tasawuf mii Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na tasawuf nekkul ne mooy nga yër téere yi rek xam li ñuy wax ci biir téere yi naan baat bi lay teg waaye tasawuf mooy nga dugg ci seen biir ba dund li ñuy dund ba ci ngay doo ko mën a xam dëgg nag maanaam baat yooyu nga xam ne moom la ñuy wax kon xam-xamu tasawuf mi ngi soso ci jaamu yàlla gu metti goo xam ne kon dundin wi mu nekkoon na fi waaye nag lu ñuy bind di ko jàngale di ko wax loolu nag ci dund gi ñu dund tasawuf loolu moo tax ñu mën a xam loolu ndax xam ngeen ne istilaaxaat yi bari na ci xam-xam yi xam ngeen ne ñuy jàng naxwu am na ay baat yoo xam ne ñoom doo ñoo koy xam baat yoo xam ne ci naxwu rek nga koy fekk doo ko fekk feneen te am naxwu yi rek moo la ko mën a leeral nga xam ne muy tekki ñuy jàng aruut dafa naa xam nañ loolu boo fa demee da nga naan la ay sawabul xafiif ak ay watadul majmuu ak ay sixaaf ak sixaaful mufrad ak sixaaful musdawij yooyu yëpp ay baat yu ñuy jëfandikoo xilmul xaafiya tamit am nañu seeni baati bopp da nga naan la arrawiyu dañ naan la al taasiis di la wax al murakawis al ita al ikfa yooyu ay baat la ñuy jëfandikoo ci seen biir ñoom dong ñoo xam bu ñu ko leeralee mu leer ñi jàng ilmul maani tamit ilmul maani ñi koy jàng xam ngeen ne al ijaaz ak itnaab ak musaawaak yooyu yëpp ay baat yu ñuy jëfandikoo la ba ci ilmul badi' al tawriya al muwaaraba al mushaakala yooyu ay baat yu ñuy jëfandikoo seen biir la ñoom itam ma xam ne loolu istilaaxaat la ilmul usul tamit da nga la ay mafhum ak mantuuq ak ay xaas ak aam yooyu ay baat yu ñuy jëfandikoo seen biir la ñoom itam ñoom ñoo ko xam ba ci ilmul mustalax jàngal muttarib muallaq mursal maqlub yooyu ay baat yu ñu jëfandikoo seen biir ñoo xam la muy tekk ba ci ilmul mantiq dañ lay jàngal naa tasawur di la jàngal tasdiq di la jàngal qaddiya xamliya qaddiya shartiya qiyaasul iqtiraani al aks al tanaqud al xujja yooyu yëpp ilmul nam tuddati xilmul mantiq baat yooyu lay jëfandikoo noonu la amee ci xam-xamu miraas noonu la amee ci xam-xamu falak xilmu falak naa la ay xilmu falak am na istilaahaat isdilaaf xalxaliis us ay buruj ak xamul basiit ak xamul kabis yooyu yëpp ay baat yu ñu jëfandikoo la mu istilaahaat yoo xam ne seen biir la nekk noonu la amee ci xam-xam yi nga xam ne sax xilmu rawxaaniyaat la xilmu am na xam-xam boo xam ne day jàngale ñu tuddee nazar nutqu mën naa bañ tudd turu xam-xam bi nag day jàngale nazar ak nutqu ittisaal ak infisaal ak taskiin ak yooyu yëpp ay koy jàngale seen biir muy ay baat yoo xam ne ay maanaa yu leer naññi la kuñ ko leeralal nga xam dëgg-dëgg li ñu la wax mooy lan kon tamit noonu la amee ay baat yoo xam ne ay istilaahaat la yoo xam ne ahlu tasawuf noonu lañ ko amee seen biir bu ñu waxee al murid ak al muraad am na lu ñu jublu al murid mooy koo xam ne ak góorgóorloom moo jiitu kas foom dafa farlu ba am lañ bëgg al muraad nag mooy koo xam ne kas foom moo jiitu ak góorgóorloom maanaam koo xam ne dafa xam doo ko jëf dafa naa noonu la kon noonu lañu amee ay baat ay làkk ci seen ay bu ñu waxee almaratu ñoom am na lañu jublu bu ñu waxee al tayru am na lañu bu ñu waxee al baxaru bu ñu waxee almaa am na ay maxnaa yoo xam ne ñoom ñoo ko jublu xam ko ci seen biir di waxante yooyu nag faw nit ki soobu ji ba xam baat yi li muy tekki doo ko mën a wax ci xam-xam bii wala nga doog cee mën a du noonu kon defe naa loolu lu mat a bàyyi xel la ci xam-xamu tasawuf képp ku ciy wax wala nga ciy waxe nga mën a xam ne lii ay maxnaa yuñ teg la mu am lu muy tekki waaye la jëgg ëpp solo nag mooy nit ki koy dund moo gën a xam mooy xam dëgg-dëgg li mu bëgg wax dëgg-dëgg loolu lu am solo tamit ci ñi nga xam ne dañuy dal ci kaw tasawuf wala ñuy firi seeni wax noo xam ne bokkut ak ni ñu koy firee day mel ne kuy wax ci ilmul usul te jàng ko rek wala ngay wax ci ilmul mantiq te jàngoo ko wala ngay wax nga ñëw fekk tasdiq rek tasdiq rek fii dem ci beneen xam-xam ilmul badi ilmul balaaxa am na tasdiq beneen xam-xam am na tasdiq waaye bu ñu nekk maxnaa bi muy tekk ak beneen bokkut
loolu dama koy wax rek mën na ba yàgg fa waaye dama bëgg leeral loolu rek. kon tasawuf ñaari tasawuf mu am tasawuf boo xam ne dafa tegee ci sunna dama day tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan ak sunna te loolu mooy tasawuf bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Khadim nekk moom la nit ñu baax ñi nekk nga xam ne moom danga naan li nga koy def da ngay xam da nga koy teg ci xam-xam daal bokkut ak xam-xam boo xam ne tasawuf boo xam ne ilmul tasawuf falsafi lañ koy tudde nga xam ne wax ji daal wax ji mu ëpp maanaam dañuy bëgg a dem ba li ñuy wax naan li nga xam ne zawqu la dañ koy bëgg a indi ci an nazarul aqli te loolu defe naa lu jafe-jafe def la kon loolu mooy tasawuf bi nga xam ne mooy tasawuf sunni yu nga xam ne defe naa dañuy gàttal wax ji rek ci lañ bëgg a jëme waxtaan wi dëgg-dëgg kon waxtaan nañ ci ponk bu njëkk mooy xaqatu tasawuf waxtaan nañ ci nafatu tasawuf sosu gi wax nañ ne xaal bi dundin mi ngi fi noonu ay xam-xam bi moo sosu ni xam-xam yëpp sosoo léegi nag ñu ñëw ci ahdaafu tasawuf tasawuf lan moo ko tax a jóg lan moo tax tasawuf jóg lan la bëgg tasawuf de li mu bëgg mooy defar nit ba nit nekk nit yàlla dong moom ko dara du ko moom koo xam ne jaamu yàlla lay doon du nekk jaamu leneen dul yàlla maam leneen du ko ëpp ci moom doole ba tax koo bàyyi yàlla wala muy fàttale ndigal yàlla yi ndax am na yeneen yu bari yuy tax nit néewal jaamu yàlla te yooyu dañu ëpp ci moom doole ba tax mu jox la yitte joo xam ne ni mu waroon a jaamu yàlla dëgg jaamu ko ngir yooya tasawuf nag day fexe ba yooyu di maanaam nit maanaam li nga xam ne day tax nit yàlla dong du ko moom loolu yi nga xam ne ñoo ko mën a moom yu dul yàlla loolu waxin la yooyu lay fexe ba dindi ko ci doomu aadama bi loolu mooy tasawuf rek bu dee as-sunni bi ñu wax kon mooy xam-xam boo xam ne day jàngale axwaalu nafs ak naka ngay mën a def ba mën a setal xuyóobu nafs ci nit ki ak naka ngay mën a def ba dindi afaatu nafs ci nit ki ak naka lay nit ki di ma def ba jokkoog al sifaatul mahmuda ak naka lay mën a jaare ci yoonu yàlla wi ak naka lay mën a doxe ba àgg ci yàlla lu may tasawuf loolu lay jàngale loolu ma julwaayam kon tasawuf li ñuy wax taxliya ak taxliya rek bu dee ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci téereem yi loolu mooy jubluwaayu tasawuf ci doomu aadama ci doomu aadama bi nga xam ne day fexe ba nit ki ak rëy dañ ci moom al kibru xam ngeen ne kibru lu mën a moom nit la ba xañ ko yu bari yu ko amal njariñ ndax man dama soxla lu am njariñ ci sëñ bi sëñ Xalil la waaye al kibru tax ma ñàkk ko kon loolu xañ na ma loo xam ne ma dama amal njariñ tasawuf nag day fexe ba nit ki ak rëy dañ ci moom nga xam ne du xeeb mel ni mbindéef te du yëg boppam tamit ak lu yàlla mën a may ndax da koy njëkk a xamal mooy kan day fexe ba nit ki xam moom mooy kan ndax danaan ko yow kat bu yëggul rek nut fa nga woon nut fa te tey jii yaa ngi nii nekk nit ku taxaw bu ëllëgee tamit jii fa doon ngay doon kon boo xoolee sa bopp dëgg-dëgg da nga xam ne ci jëmmi nit ki moom dégg nga loo fi wane woo amu fi bu dee ci li muy jëf tamit ba jàpp ne moo féete nit ñi kaw tasawuf ne ko lii nga def nii ba jàpp ne amal na njariñ yow bu ëllëgee fooy dem xamoo ko doomu aadama yi nga jàpp ne yaa leen gën yaa leen féete kaw yow bu ëllëgee fan ngay mujj xamoo ko ginnaaw xamoo ko fay mujj nag xamal sa bopp xam ne nit nga nit ñëpp kon day feex ba nit ki xam ne nit la maanaam ak rëy dañ ci moom loolu bokk ci ahdaafu tasawuf bokk na ci ahdaafu tasawuf mooy fexe ba jikko yu baaxut yi bokk na ci al ujbu mooy nit ki naw boppam loolu ci jëf moo koy waral tasawuf danaan ko jëf jii nga jëf de loo jàpp ne bari na ni nga ko war a defee des na te yow sax jëf ji nga jëf yow doonoo ci dara ndax yow yàlla moo dogal ci yow rek nga mën koo jëf ko yàlla moo la ko jëfaloo kon yow jëf ji doonoo ci dara wallaahu xalaqakum maa ta'maluun te tamit jëf ji nga jàpp ne amal na njariñ ba jàpp ne da nga koy naw yàlla mën na ko bay nangu te li lay war sa digg ak yàlla tamit
li la ci des bari na bari koo xam ne maanaam jéggi na dayo kon nag li nga defe ko su néew xamal ne jëf rek la kon amul loo ci naw amul loo ci yëg amul loo ci gi loolu lay fexe ba nit ki dañ ci moom xam ngeen loolu gàllankoor la ndax nit ñu bari seen jëf ji ñuy jëf jàpp nañ ne ñoo féete ñëpp kaw ñu mel ne man sax bu fekkee ne dañuy fexe góorgóor bis bi nañu jàng ñaar fukki isib rek wala bis bi nañu jàng ab téere xasida rek wala ñu wér rek dañu jàpp ne moom ñan ci kaw kuñ gis nga toog ñu jàpp ne nekkoo ci dara te yàlla jëf yi nam dafa sew lool kon loolu tamit day fexe ba nit ki loolu dañ ci man te soofu loolu bokk na ci liggéeyam bokk na ci li muy dee ci nit mooy añ riyaa fexe ba riyaa dañ ci nit ki mooy jëf te yàlla taxut jëf te yàlla taxut da koy dindi ci nit xam nga loolu gàllan ko xijaab la ndax kooku nit ñi lay wan jëfam te soofu nag danaa ko jëf jii xamal ne yàlla rek moo ko moom doomu aadama yii mënu laa jëriñ dara mënu laa lor dara li nga leen di wan nga wan leen ko du tax nga am li nga bëgg ci ñoom nga ñàkk leen ko wan du tax nga ñàkk leen bëgg ci ñoom kon loolu defe naa mën nañu koo topp noonu di wax rek muy arriya ak li ñuy wax alxishu ak li ñuy wax at tasannu ak zeynu zahir yooyu suñu tubaab tudd na ko tiram bi yooyu ay afaar la yoo xam ne ci nit la nekk mu war a dañ ak li ñuy wax xam-xam bi la yàlla jox nga ci sàkku alal wala nga koy wanewoo wala yooyu nga xam ne ay afaatu nafs la mu bari lool ak li ñuy wax ñi yàlla jox dara tamit nga dem ci ñoom di leen mokk wala di yaakaar ci ñoom li nga xam ne moom lañu am ba tax laa bàyyi sa loo waroon a def loolu lépp ci suuf dalay wax jàngoro ji ba nag wax la saafara si te mooy dalay xamal ne lu waay mën a yor ci àdduna li yàlla dogal nga am ko rek ci moom nga ci am nit ki lu mu bari bari man ak alal loo mën a dem ci moom loo mën a fekk loo mën a bëgg ci moom dara li yàlla dogal nga war koo am ci li mu yor rek doo ko weesu loolu nag nga dem ci moom nga toog ñoo ci am kon day fexe ba nit ki am xurriya boo xam ne dara du ko tënk ni ko noonu tamit da koy fegal day fexe ba nit ki du bëgg ko tagg du ral ko ŋàññi yëpp ay afaar la yoo xam ne nit ñi da leen tax a jëf da leen tax a bàyyi ndax nit bu demee ba bëgg ko tagg dana def ba def lu wut a def wala lu mu mënut bu ragalee ku ŋàññi tamit dana def ba def lu wut defal lu mënut te yooyu kon am na loo ko moom du yàlla am na lu koy tax a def leneen loo xam du yàlla wala nit koo xam ne daa war def lu baax xaar ba ëllëg muy tasawif ak sànq ak dund ci lu amul njëriñ kon daal li mu bëgg wax mooy ci gàttal na waxtu waa ngi dem tasawuf jubluwaayam mooy fexe ba nit yàlla doon moom ko yàlla rek mu nekk maanaam xurrun koo xam ne xaalis du ko moom mooy xaalis du ko tax a def koo xam ne bëgg daraja du ko tax a def koo xam ne bëgg gis leen ma du ko tax a def koo xam ne yaakaar dara ci nit ñi du ko tax a def moom lépp lu muy day yëg ne moom doomu aadama la ba noppi nag yëg ne yàlla rek moo yore mbir yi ma nañ ko leeral bu baax waaye dañuy tënk waxtaan wi rek kon tasawuf daal mooy fexe ba nit laab ci afaatu nafs ak uyubu nafs bu noppee nag mu fexe ba nit am jikko yu baax yi jikko yu baax yi nga xam ne moo tax nit nekk nit mooy gërëm lu yàlla def moo ci njëkk lu yàlla def nga ànd ci tasawuf bokk na ci li muy liggéey ci nit ngir nit ki àgg foofu bokk na ci tamit maanaam nit ki mën a muñ mën a sant yàlla yooyu nga xam ne mooy maqaamatul yaqin yépp day fexe ba yooyu nekk ci doomu aadama bi te mooy lépp luy jikko ju baax melokaanu baax mu fexe ba mu nekk ci moom kon tasawuf dëgg ahdaafam mooy defar nit ba mu mën a sori gàkk-gàkk yi waaye defar nit ba mën a am jikko yu baax yi loolu nag li ma waxoon léegi waxtaan wi du waxtaanu taqale naan nii lañ koy defee fii ngay jaay ba def ko waaye waxtaanu xamle la kon loolu la tasawuf jublu ci doomu aadama bi nit nag saa boo xamee ne yi koy tax a def te du yàlla dañ na ci moom jikko yu baax yi nekk na ci moom kooku mooy ab suufi dëgg-dëgg ndax kooku day nekk koo xam ne jaamu yàlla rek lay doon du nekk jaamu lu dul yàlla kooku lu mu defati baax na ndax suñ borom day wax ci alxuraan ne kamathali jannatin bi rubbatin nasaabaha waabilun fa aatat ukulaha di'fayni fa in lam yusibha waabilun fa tallun
wallahu bima ta'malun basir noonu la mel kooku suuf yi noonu la maanaam jannatin bi rubba la bu ci waabil ñëwee baax na bu ci tallu ñëwee baax na ci ni ma ko déggee mooy nit ki bu xasee ba am jikko yu baaxu dañ ci moom jikko yu baax yi nekk ci moom kooku lu mu defati rek ak jaamu yàlla dara am neneen tut kooku nag mooy ab suuf yu dëgg-dëgg fexe tamit ba doomu aadama bi am ay teggin diggante ak boromam loolu bokk na ci li suuf yi li tasawuf di def ci doomu aadama bi fexe ba nit ki sàmmonteeg li ñuy wax xuquuqul waxti xuquuqul waxti mooy waxtu wu nekk lam laaj nga jox ko boo nekkee ci waxtu topp yàlla nga jox xaq yàlla te mooy nga xam ne yàlla moo la ci dimbale sant yàlla ci dool gi nga dool nga mën koo def bu musiba ñëwee nga maanaam nga nekk ci nga jox xaqul musiba mooy waxtul musiba li ci aju ñëpp xam nañ ko bu xéewal ñëwee tamit waxtu xéewal la ci aju mu sant yàlla ak la ci aju ñëpp xam nañ ko kon loolu mooy soofi dëgg-dëgg ci buñ ko tënkee may fexe ba nit ki maanaam laab ci mboolem ayib yi buñ ko tënkee laa wax fexe tamit ba doomu aadama bi am jikko yu baax yi fexe ba doomu aadama bi am teggin diggante ak boppam diggante ak boromam diggante ak moroomam fexe ba doomu aadama bi tamit am sàmmonteeg waxtu wu mu toll rek la ca war mu def ko ca loolu yaatu la mooy dañuy wax as-sayf al waxtu ka sayfi dégg nga waxtu woo toll te mooy al waxtu mooy xaal bi nga toll nii lim laaj nga def ko ci ndax bu jàllee doo ko mën a fay ndax am na lu ñu mën fay am na lu ñu fay ni ko suñu tubaab waxee ci misaalu ko ji kon loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu indi ci li ñuy tuddee ak tasawuf dëgg nga xam ne mooy li ko tax a jóg ci bu ñu ko tënkee ci maanaam yi ci yow ponk bi ci mujj la ñu ñëw waxtu bi fu mu toll ñu nekkoon ci tasawuf sa nekk fi bari nañ lool tàmbalee ko ci Uwaysul Qarani al Hasanul Basri ci la bokk Ibrahima ibnu Adham nga xam ne moom buur la woon doomi buur la woon bokk wax ne dafa génnoon di rëbbi rek am dégg kàddu koy wax ne ko Ibrahima de xam nga ne lii taxul yàlla bind la fekk doomi buur la mu daal di wàcc fas wi jox ko ki mu àndaloon daal di dugg àll bi dem yoonam di jaamu yàlla ba faatu ku ñuy wax tamit Fudayl ibn Iyaad ci nit yi tasawuf fi la bokkoon kooku dadaa kar nit ñi ci yoon wi di jël seen alal loolu moo nekk ab liggéeyam benn bis am soxna su mu waxanteel ci loo xam ne jaarul yoon bi mu demee bay dugg ci barab bi soxna si nekk rek am dégg ko naan ko waaw yow Fudaylu xanaa ragal yàlla jotut ci yow alam yaani lilladina amanu an taxsha mu daal di dellu ginnaaw fa mu waroon a dugg fekk dadaa kar nit ñi ci àll bi di jël seen alal mu daal di tuub bi mu ñëwee mi ngi fekk nit ñoo xam ne dañoo bëgg a dox ci guddi gi mu ñëw ba jubleen dégg leen ñuy waxtaan nañ xaar ba xëy ndax Fudaylu la woon ci yoon wi bu ñu demee dañuy dogale mu ñëw wax ak ngeen ne leen déedéet man maay Fudaylu jox naa leen garantie sax may ànd ak yéen ba fa ngeen jëm day ci loolu moo ko tubloo mu sóobu yoon yàlla ba bokk ci ñuy tudd ci tasawuf Fudayl ibn Iyaad am na ku ñuy wax Abul Mahfuus al-Karaxi moom baayam ab nasaraan la woon yaay ab nasaraan la woon dañ koy dugaloon fii nasaraan di jànge ñu koy jànge inna allaha thalithu salaasa mu daal di lànk ne inna allaha waahid ñu duma ko mu daw lu yàgg-yàgg bàyyi ba naan sama doom ji war naa ñëw bu ñëwee sax dina ju mu nekk baax na moom na ñëw rek mu ñëw fekk tuub na ba mu ñëwee baayam tuub yaayam tuub loolu moo ko boole ci mu ne bu jàgg bokk ci ñuy tudd ci tasawuf kon loolu dogal bi yàlla rek lañ cee xamee Abu Suleymaan Daawuda ibnu Nasir at-Taa'i defe naa ba ma fuggal lim bari na lool Abu Yazid Tayfuur te mooy al-Bustaami mooy Tayfuur rek Abu Yazid al-Bustaami moom moo wax ne bu ngeen gisoon waa joo xam ne dafa nekk ci kaw asamaan di wane ak wilaaya yéen dee leen ko xool rek ndax mi ngi def li yàlla digle wala mi ngi koy bàyyi mi ngi teel yàlla aaye loolu donc moo leen am solo ci moom bu ngeen gisee ne bàyyi ne ndigal yi wala mi ngi def tere yi loolu bu mu leen yéem ci moom wax nañ ne am na guddi goo xam ne dafa jógoon di jaamu ji yàlla dem ba àgg fa war a jaamu yàlla guddi gépp mu ne tekk waxut dara ñu laaj kooku mu ne damaa dem bay wax fàttaliku lu ma defoon ba may gone ñaawteef ma am kersa ci tudd baatu yàlla ngir jëf ñaaw yow ma fàttaliku
kon loolu tegtal la ci góor yàlla yi. ku ñu wax Dunnunul Misri ci la bokk kooku dañ koo jaxase woon ak Mutawakkil buur boobu mu jëlee ko Misra mu ñëw ba mu ñëwee jàkkaarloog Mutawakkil di ko waar ba Mutawakkil mujj di jooy ki ko naroon a mbugal daal di koy mujj yàgg delloowaat ko Misra daal di koy jox lépp lu mu bëgg ko loolu yëpp ay tegtal la ci nit yàlla yi nga xam ñoo fa nekkoon ku ñuy wax Abu Nasr Bisru ibn al-Aafi ci la bokk Bisru al-Aafi kooku nee nañ dafa romb aw kayit rek bi mu rombay kayit wi daal di koy jël defar ko tur yàlla nekkoon mu tëddee guddi gént yàlla ne ko wala am lu ne ko sama tur wi nga teral dinaa la teral ngir loolu nga xam ne loolu moo tax moom itam mu jàjju jaar ci yoonu yàlla ba mujj yàgg kawe wax neen tamit mas naa romb ay nit rek bi mu rombee nit ñi di waxtaan ci moom naan kii de daa mel ne du nelaw guddi te tamit dana am ñetti fan doog a lekk mu daal di yéemu ci loolu ne yàlla de mooy yéeme dëgg-dëgg lii ñuy wax de def ma ci dara waaye yàlla boo jëfee dara day wan nit ñi lu ëpp li nga jëf te loolu lu bare la nit mën nga koy naw ci ak jaamu yàlla fekk fi li nga jàppit moom lay def sax defu ko waaye yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala mooy defee noonu rek kon loolu lépp day teg nit ki war naa xam boppam dëgg-dëgg Sayyidna al-Junayd ci la bokk Muhammadul Ghazali ci la bokk Abdul Qadir Jilaani Abu Hasan Ash-Shaadili al Ahmadul Badawiyu ci la bokk Ahmadul Badawiyu si Ahmadul Rafaa'i ci la bokk ci ay suufi yu mag lañ ay sayxu tariixa lañ Ahmadu Tijaani ci la bokk xam nañ ko ñëpp Abu Ismail al-Harawiyu Abul Abbas al-Mursiyu ci la bokk bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan bi Sëñ Tuubaa di wax naan summa muraaatu xuquuqil waqti min jumlatil aadaabi inda sabti mooy Abul Abbas al-Mursiyu moom la ñu bari daan xasaali yi waaye wax jooju xuquuqul wax sàmmonteeg moom al-Mursiyu bi moo ko leeral moo ko wax kon waxi Mursiyu du waxi keneen Sëñ Tuubaa dëgg ñoom la jub dëgg-dëgg Ibnu Ataa'illaa ci la bokk Abul Qaasim al-Qushayri ci la bokk Abul Bakar ash-Shibli Abu Taalib al-Makki Abul Ali Daqaaq Muhammadu Jariri lu ma ko doon lim defe naa bari na loolu defe naa moom daanaka li ko lim luy jafe-jafe waaye ak Cheikh Ahmadul Xadim tamit ci la bokk Cheikh Xadim mi nga xam ne moo ñëw delluwaat tasawuf ca delluwaay ba xam ngeen lii ma wax nii mooy tasawuf waaye am na yeneen yoo xam ne boo ko xooloon da nga xam ne wut nag lii ma wax nii ay yu ñuy wax wala yu ñu ko jàppee wala wax yoo xam ne ci kàddu rek lay nekk waaye atasawuf sunni mooy bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la leeral ci téeréem yi Masaalikul Jinaan ak yu mel noonu te mooy lii ma wax léegi lépp bu ngeen demee ci téere Sëñ Tuubaa moo ci nekk kon bu ñu ko doon jeexal ci kàddu gi dañuy wax ne tasawuf daal aw yoon la woo xam ne dafa leer nañ ngir nit ki àgg ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon doomu aadama bi bëgg a xam tasawuf faaw mu sóobu ci yoon tasawuf doo xam ni tasawuf kon bu mu yam rek ci ñu koy wax ci tasawuf di ko nettali naan ko tasawuf mooy lii wala kii ne ko tasawuf du lii loolu ki ne ko tasawuf baaxut bu mu ko tax a bàyyi ki ne ko tasawuf tamit mooy lii bu mu ci yam waaye na sóobu ci tasawuf mooy tax mu xam dëgg-dëgg lan mooy tasawuf li leer mooy tasawuf moom képp koo sóobu da nga mën a xam ne dëgg-dëgg li ñu doon wax lépp ci ay baat maxnaa ya mi ngi nii loolu moom sikk amu ji te mbooleem borom xam-xam yi fi nekkoon yépp muy borom mazaahib yi noonu lañ ko joxe ci noonu lañ waxee ci tasawuf xam nañu Hanbal dafa wax ne laa a'lamu qawman afdal minhum man de ahlu suufiya xaw ma nit ñu leen gën kon loolu wax ci ñoom imaam Malik li mu ci wax ñu ñëpp xam nañ ko ci téere Sëñ Tuubaa nee na ku jàng fiq te jàngoo tasawuf nee na faasix la ku jàng tasawuf te jàngoo fiq zindiq la waaye wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa kon loolu ab soññee la ci ñu xam ne tasawuf dëgg yoon wu am solo la Muhammadu Xasaali dafa wax ne man de xam naa ne suufu yooyu mooy ñi jaar ci yoonu yàlla wi dëgg-dëgg te tamit seeni doxin moo gën ci doxin yi seeni yoon moo gën a jub ci yoon yi seen jikko moo gën ci jikko yi ne li ma leer daal mooy bu ñu dajale woon ñi am xel ñëpp seen xel ñi am xikma ñëpp seen xikma ñi nga xam ne ñoo xam sariya dëgg ñu ñëpp bu ñu dajale woon ngir bëgg a soppi
dara ci doxin tasawuf wala jikko yu waa tasawuf bëgg a indi leneen lu gën luñ nekk kon dañuy sonn waaye duñ ko am kon loolu mooy wax ji nga xam ne moom la ba xam wax kon suñ bi nee na waxtu yi mat na maa ngi jéggalu bu baax a baax ci waxtaan wi maanaam waxtaan kat moom dama ko doon mu la waaw te tamit ñi ma ko wax dama xamul lu leen def rek ndax xam ngeen borom xam-xam moom doon ma ko waaw maa ngi jéglu doot na suñ bu baax bii nga xam ne moo nekk sama wet daa koy jéglu lu baax di ko tub lu ci dëng rek ngeen xam ne moom yàllaa ko dogale noonu lu ju tamit yàllaa ko dog maa ngi sant yàlla di ñaan yàlla yàggale fi ñëpp dafa si amal badawi mi ak suñu ñaari si Mustafaa yi ak ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf asalaam wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Xalil waxtaan bi mel na ni gis na lu bare xëy na waxtu bi moo ñu tënk waaye ku gis ni nga ko tëralee ak tomb yi nga indi woon dana xam ne waxtaan bi des na lu bari waaye mel na ne li nga ci jot a indi itam am na solo lool te jariñu nañ ci bu baax a baax ni nga ko waxee ci njëlbeen gi rek waxtaan wi du waxtaanukat waaye kuy joxe bind la di jàngale te loolu itam mel na ni kon bind bi nga joxe leer na nañ ci wàllu tasawuf xam naa ne waxtu yu sori na duñ ci mën a jaaraat dëgg-dëgg waaye li ci am solo rek mooy li nga wax ne mooy jubluwaayu tasawuf ndax jaar nga ci dëgg-dëgg lan mooy tasawuf ba léeg-léeg buñ ko waxee nit ñi jàppee ko noo xam ne bokkut ak nam doon te ci gàttal rek mooy li nga wax ci diggante taxliya ak taxliya mooy tasawuf jubluwaay yi nga xam ne mooy ay jubluwaayam ci defar jikkoy nit ki ak defar ko loolu rek mooy jubluwaayu tasawuf te mooy li ëpp solo ci waxtaan wi ginnaaw bi nga jaaree ci xamal ñu baat bi fi mu jógee xamal ñu maanaam tasawuf te bu ñu yemoon ci li ci sëñ bi wax rek wala xaasilu suufi aalimun amal bi xilmihi haqiqatan walam yamin mu daal di doy sëkk nga ñëw itam xamal ñu tasawuf du loo xam ne luñ sos la ni ko ñenn ñi jàppee nga xam ne dañuy wax naan waa tasawuf a nga ne te fekk tasawuf jëmmi tasawuf mooy lislaam rek jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aw tur la amutoon waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suufi moo ne woon suufi bu mag ba moom la daan dund sahaaba yi moom la daan dund te mooy fexe ba xam ne doomu aadama dafa am ñaari wetuk saahir ak wetuk batin maanaam li ñuy wax al jism war ruux ni ñu yittewoo yaram wi ci biti gi ñu yittewoo ko biir gi ni nga xamee noonu lislaam yittewoo kaw gi ba nit ki war a sàmm juróom-ñaari cëram bu laalee loo xam ne waru koo laal ñu xam ne loxo bi laal na ko bët mën caa tege su doxee dem fu mu war dem bët mën caa tege noonu itam la ñu war a am yittewoo jëmmi xol bi ak ruu gi ak xel mi xam ne ñoom itam ni cër yi amee ay sikk noonu lañ mën a amee sikk te nga lim ko fii léegi ci rëy ak naw sa bopp ak ngistal ak yu bëree bëri yoo xam ne tënk ko yittewoo gi nga xam ne moom la tasawuf yittewoo ñaari yooyu nag xam ne doomu aadama ñaari wet la ni nga war a yittewoo biti gi noonu nga war a yittewoo biir gi loolu mooy dëgg-dëgg tasawuf gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund moom la saxaaba yi doon dund gannaawam moom la taabiina yi doon dund gannaawam ba ni nga ko waxee bi jamono dayee ba tàmbalee soppeeku am rax tàmbalee am ñeneen bàyyi ko ci yeneen i gëm-gëm ak yeneen xeet ñëw jaxasoo ci biir jullit ñi am càggante gu tàmbalee am lenn ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a rawale seen diine ak mucc ci yenn yi ñoom beru di jaamu yàlla ak di ko sellal teg ci seen bopp loo xam ne lu dis la tàmbalee ci al imam al hasan al basri ak ñi meloon ne moom ci jamono boobee bañ dem ba ñoom lañ nekk ñu wutal ko aw tur tudde ko ak tasawuf ni nga waxee fi baat bi jógee loolu rek mooy tasawuf waaye jëmmi tasawuf moom kon mooy lislaam kon nit ki li ñu war a jàngee ci waxtaan bi ci gàttal rek mooy ñu xam ne tasawuf li ko tax a jóg mooy defar nit te mooy li nga xam ne moom la ñu sëñ bi jàngal te sëriñ bi indil ñu ko mooy nit ki xam ne dundam gépp da ko war a jox boromam xam ne itam ni mu bitim rafete ni mu war a rafetale biiram noonu la war a rafetale biiram fexe ba sikki bakkanam mu tàggoog moom ndax mooy tax mu maneek boromam nit ki bu fekkee ne ni muy dundale aw yaramam ci jëfandiku yi di ko toppatoo ci wàllu set di ko toppatoo ci wàllu dund yi bakkanam gën a bëgg noonu su ko toppatoo wàllu ruuxam ci jaamu yàlla fexe ba sikki yi ci nekk yi nga xam ne sikki biir la nga xam ne diggam ak boromam moom rek koy xam te mooy lu jëm ci kañaan ak ngistal ak rëy yooyu mu fexe ba mu deñ ci biiram loolee ak ruuxam day daal di mën a set mën a ëpp doole aw yaramam ndax yaram moom ni ko sëñ bi waxee léegi ci jiifa lay mujj mooy xalaa kulli xaal ak lu ci nit mën a sonn yàgg ci suuf lay mujj gëm jóge woon moom lay mujj delluwaat ruux gi nga xam ne moo jóge woon ci boromam nag mooy mujj delluwaat ci boromam te kon mooy yittewoo biir bi ak biti bi fexe ba lamboo mbooleem jikko yu tedd yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon doon ko mottali am na koo xam dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu toog ab arabi yu la mu poñe ko te mi ngi ci li suñu xale doon wax mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi sol mbubb mu xaw ma ñàkk solo laa ko mën a wax te di ko tuub waaye mbubb mu yamamaay moo xam ne mbubb mu yamamaay la daal mu poñe ko poñe boo xam ne mbubb mi ñàkk gi mu ñàkk solo tax na
dafa xere ni baat bi dafa marqué ci baat bi ndax poñe gu metti gi mu ko poñe te ba mu ko poñee li mu ko wax mooy dane ko dama bëgg nga jox ma ci alal yàlla ji nga yor ndax du sa alal du sa alali bàyyi te boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog ak sahaaba yi yonent bi ne ko wax nga dëgg de alal ji fi nekk du sama alali bàyyi danaa la ci jox itam ni nga ma ko waxee waaye nag danaa fayu li nga ma def mu ne ko déedéet di nga ma ci jox te doo fayu boole ci mu ne ko lu tax mu ne ko damaa xam ne lu ñaaw doo ko fayoo lu ñaaw lu rafet rek nga koy fayoo kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu la yoroon jikko yooyu mu doon dund nag mooy li nga xam ne moom la ñu war a dund te mooy li nga xam ne moom la ñu ku baax kii Seexul Xadim yar moom la ñuy jàngale te mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moo tax bi ko naaru gànnaar bay tagg dana ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfin fa maa fil jili sarwa kon loolu rek mooy tasawuf ci gàttal damay bañ a dugg ci li sëriñ bi wax ndax sëriñ bi li mu doon wax xam naa ne xóot na lool ci wàllu xam-xam waaye ñu ngi koy sant bu baax suñu xalil waxtaan wi am na solo bu baax a baax jariñu nañ ci bu baax ñu ñaan suñu borom barkeel xam-xam bi te yokk ko di tudd rek xam naa ni comme ni nga ko waxee léegi ñiy siyaare bu baax sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne ñëw na taaral jotaay bi ñu di ko sant bu baax ci teewaayam waaye di ko siyaare bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk di siyaare bu baax itam sëriñ Xaasim Mbàkke moom sëriñ Abdul Karam ak sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Muhammadul Fadal waaye sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Abdul Xasiis moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax ak sëriñ Abdul Ahad Jili moom sëriñ Muhammadul Fadal ak sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Alhaaji Mbàkke moom sëriñ Mordoj waaye sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Xalil moom sëriñ Muhammadul Fadal moom itam mi ngi fi ñu ngi koy siyaare bu baax sëriñ Muuru Mbàkke moom sëriñ Cheikhuna Mbàkke moom sëriñ Mudu Awa Balla ak Cheikh Mortada Mbàkke moom Cheikh Abdul Fatah Fadilu sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Jili Mbàkke moom Cheikh Muhammadul Fadal ak sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Muuru Fati Xari ñoo ngi koy siyaare bu baax ak sëriñ Alhaaji Njaay programme ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare itam sëriñ Sam Bousso Abdul Wadud moom itam mi ngi ci jataay bi ak sëriñ Mafari Njaay ñu ngi koy siyaare bu baax sëriñ Cheikhuna Silla ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp niñ ko waxee woon ci ak njëlbeen ñi nga xam ne ñoom lañ darajale woon jataay bi muy daaree sëriñ Xamar Gay ak daaree sëriñ Jili Ñang sëriñ Xamar Gay yabal fi doomam sëriñ Alla Gay moom itam mi ngi ci jataay bi waa daaree sëriñ Jili Ñang itam ñoom ñëw nañ ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax ci seen teewaay di sant bu baax a baax ñi fi teew ñëpp ak kilifa yi fi teew yëpp di jox kàddu gi rek sëriñ Alhaji Njaay Seex Ndindi bu ko defee mu yëkkati ay kàddu yu cant gannaaw bi ñu doog a jox kàddu sëñ bi mu yëkkati kàddu yu mujj yi ñaanal ñu kon bisimilah sëriñ Alhaji Njaay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara ci turu sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mamadou Cheikh Amadou Fadal ak ci turu njaboot gi yëpp mu sàkk woon ñu yëkkatil ko rek kàddu yu cant ci liggéey bu am solo bi nga xam ne bi weeru koor wi tàmbalee tey mooy ñeenteelu àjjuma boo xam ne ñi ngi koy daje fii di def ci waxtaan yu am solo yi àjjuma ju jëkk ji sëriñ Aliou Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal mooy ki nga xam ne moo nekkoon kilifa jataay bi ajjuma ñaareel ji sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdul Qadir nekkoon kilifa jataay bi ajjuma ñetteel ji sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Cheikh Awa Ballam Cheikh Amadou Fadal nekkoon dara jaaroon jataay bi ajjuma ñeenteel ji nga xam ne ñu moo ko tëjit nag sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moom moo fi teew nekk kilifa jataay bi kon cant yi moom la ñuy teg ci loxoom mu jàllale ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp muy ñi ñu lim ak ñi ñu limut sëriñ Moustapha ne mi ngi sant bu baax a baax mbokk yëpp ci teewaay bi waaye mi ngi sant bu baax a baax dëkkandoo yi di sant it mag ñi nga xam ne ñoo jàppalanteeg moom ci barab bu tedd bii nga xam ne sëriñ Maam da koo sosoon ngir jàng ak jàngale ci ñoom it seen i taxawaay rafet ca lool sëriñ Dame Ndiaye sëriñ Abdou Khadir Sànq sëriñ Abdou Sakkoor Lo sëriñ Ma Ndiaye Seck ak mboolem ñi ànd ak ñoom ak ndaw ñi nga xam ne it ñooy laxasaayu jàpp ci liggéey bi ba mu yéwén nee na mi ngi sant ñëpp bàyyiwul kenn di sant rakkam yi nga xam ne it ñoom ñoo ko yoral liggéey bi ci seen taxawaay bu rafet seenu nosu ak seen xalaat yu rafet lii lépp rek ci ñoom la nee na kon moom mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax di sant it ñi nga xam ne ñoo ko jël si di ko tasaare nga xam ne fu ñu dem ci àdduna bi mu mën faa dem ñi mën koo jariñoo nee na moom it mu ngi leen di beral ak cant bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di sant ñëpp di wax na rek jubluwaay bi mu ci am rek weesuwul lii la xam ndax lii la fekkoon waajuram nga sëriñ Mam Mor moo sos barab bi yéene jooju rek la amoon mooy ne ñëpp xam ni ñëpp jot ci liggéey bi ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi sëriñ Mam Mor loolu rek moo nekkoon yitteem nee na ñoom it ginnaaw ci la leen yar ci la leen toqantal ci la leen tàggat ñu fas yéene rek jaar ca mbooram ma nee na ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ko ci bu baax a baax ñaanal ci njaboot bi ba li sëriñ bi yéene woon ñu mën cee taxaw ba saa bu nekk rek ñu gis ne sëriñ Mam Mor kat jóge na fi
waaye nag wax dëgg yàlla ñii mu fi bàyyi ñi ngi góorgóorlu ci taxaw ci li nga xam ne ci la nekkoon loolu rek lañ jublu ngeen ñaan ko ci baax. ñi ngi sant way teew ñëpp ak way teewlu yëpp ni ma ko ci waxee woon xëy na lu ci manqué ci man la waaye lu ci mat ci moom la ak cant mënut a weesu cant nee na lépp nag mi ngi ko def ci ndigal lépp rek mi ngi ko def ci ndigal li sëriñ Maam moo daan wax jamono yi rek ne fii dafee nekkal ay kilifaam sëriñ Abdou Baraka mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi ci ay ndigalam lañ nekk lii léegi lépp dañ cee sàkku ndigal ba am ko ci waaye buñ ne woon na dakk it mu daal dakk ci loolu lañ fas yéene nekk fu ñu mën a toll mboolem ñi fi jaar def fi ay waxtaan yu am solo it nee na moom sant na leen sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee am fu mu yem di ko toj ci loxol sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne moo fi def waxtaan bu am solo wii nga xam ne képp ku fi teewlu rek ca doon teewlu am nga ci loo xam ne jariñoo ko baax a baax kon dañuy jox sëriñ Ahmadul Badawi nee na ngir mu tëj ñaanal mbooloo mi insha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd bu sell di ko teg ci loxob Cheikh Mouhamadul Moustapha wala ma wax sax al Moustaphayn al axyaar di ko teg seen loxo ñu jottali ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci barab bii jabatu Sëriñ Maam Moor moom Cheikh Mouhamadoul Fadil ak mboolem mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi nga xam ne itam bi ñu tàmbalee liggéey bi ba tey ñi ngi ko ànd ak ñoom di am mbégte mu rëy ci jataay bii waaye nag ñu yëkkati nuyu akub ziar jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan sunu borom bàyyi ko fi tamay ko wér waaye ñaanal Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadoul Fadil nga xam ne mooy sunu kilifa di sunu sëriñ di borom jataay bii ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadil Cheikh Mouhamadoul Bachir Cheikh Abdoul Fattah Cheikh Mouhamadoul Murtada ak seeni rakk yépp ak bokki taalibe yi ak bokk yi di rafetlu lool liggéey bii nga xam ne sëriñ Maam Mouhamadul Moustapha mi ngi koy taxawe moo ki rakkam ak bokki taalibe yi ak njaboot gi ak wëllëre yi di ko def ci weer wu tedd wii nga xam ne mooy chahru ramadan al mubarak nga xam ne mooy weeru sëriñ bi ku ne xam na ne ni ko sëriñ bi fonke woon waaye mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di weeru borom bi subhanahu wa taala donte moom weer yépp waaye di weeru itam jullit yépp ñu di ko dundal nag ci anam gu am solo gii nga xam ne du am solo la noonu la ko sëriñ bi daan defee daan ko digle mboolem ñi àndoon ak moom itam ci loolu lañ nekkoon waaye ñu ràññee ci borom barab bi muy sëriñ Maam Moor di ñaan sunu borom dolli leeram bu baax a baax a baax a baax moog waajuram yu tedd ya ak bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la fa nekkal sama wet léegi rek sëriñ Xalil nga xam ne loolu day wane kon diggante waa kër Cheikh Mouhamadoul Fadil sëriñ Xalil ak mboolem rek seen bokk yi nga xam ne fekk nañ leen fa seen waajur yi ak bokki jullit yépp bokki taalibe yi mu doon jataay bu am solo boo xam ne mën naa dugg rek ci loolu yi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ñett yooyu yi nga xam ne moo am solo ci gannaawu doomu aadama sadaqatun jaariya amalun yuntafau bihi waaye waladun aw awlaadun saalixuuna wala saalix yad'u llaaha lahu kon mën nañu wax ne barab bii ci loolu lay dugg yàlla na ko sunu borom jotal Cheikh Maam Moor ku ne xamoon ak bëggam ci diine xam bëggam ci yoon wi ak toppatoo goo xam ne daana ko toppatoo yoon wi waaye lu mel nii nag moom daa doonoon mbiram kon sëriñ bi ñu ngi ñaan sunu borom dëgëral leen kàttanal leen te yàggal leen fi lool ba ngeen mën a wéye liggéey bi ndax liggéey la boo xam ne du jeex waaye nag ngeen dox ci jéego yu sori lool te waxtu wane muy gën di yokk di gën a yaatu wax dëgg yàlla ku fi ñëw sa xol dana sedd sa xel dana dal sa yaakaar dana dolliku ndax lii rekk moo am solo kon jërë ngeen jëf di sant itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bi mën naa cee tudd sëriñ Ibrahima yi nga xam ne Xalil ci moom la tombe muy waxtaan mu doon waxtaan wu am solo waaye rawatina nag ci fii mu koy defee waaye ci waxtu wi mu koy defee ndax Tuuba dëkkub suufiyanke la Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu moom mooy suufi bu mag bi te boo seetee waxtaan bi ni ko sëriñ bi tënkee macha allah ni mu yaatoo fàttali nañ ci xam-xam yu bari yoo xam ne ñi gëjoon te daara ji lu ëpp fanweeri at fàttaliku nañ ko tudd na fi yoo xam ne moom defe naa ñi gëjoon te daara ji fàttaliku nañ ko waaye sëriñ bi dañu ko tënkal wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil
fa saara saafiyan min al akdaari. kon loolu buñ ci yemoon rek te mënees na koo saraa fii ba déwén muy waxi sëriñ boobu yi, ndax boo seetee ñu baax ñi mu tudd ak seen wax yu yaatu yooyu yëpp ci foofu la ko delloo siwaat. kon yàlla nu yàlla fayal sëriñ bi te may nu mën a xam dëgg-dëgg li nga xam ne mooy wooteem bi te man cee jaar tam nangul nu sunu taalibe nangu nu doon ñi nga xam ne ñoo topp ci moom. li mu wax itam ne suuf tasawuf moom lay jariñ mooy loolu yi rek mooy ataxalli wa taxalli. loolu nag ku ne mën nga koo ubbi lépp lu bon lépp loo xam ne lu dul noonu nga génne ko ci sa jëmm, waaye lépp loo xam ne lu baax la nga fexe koo roy ba jëfandikoo ko. kon loolu mooy ab sufiyanke, loolu mooy sëriñ bi, loolu mooy ngirum sëriñ bi, ci loolu la nekkoon. mboolem njabootam gi itam loolu lañ doon dund. defe naa tudd na fi léegi Cheikh Ahmadul Badawi, tudd fi Cheikh Ahmad Rifaa'i. ñeneen la tax Cheikh Mamadul Fadil gëstu leen ba xam leen ba cëral leen, loola mooy moom ab sufiyanke la woon. loolu ab sufiyanke la woon. te loolu damay bañ a guddal waxtaan bi, waaye mas naa ci am jataay bu yaatu ca dëkk bañ wax Tanta nga xam ne fa la Cheikh Ahmadul Badawi ne. ka fa doonoonu xalifaam di borom xam-xam bu yaatu, ma dem siyaare ji ko. waaye bi mu xamee ne dëgg tur woowu man tuddewuma ko sama bopp, loolu la ma njëkk a laaj, ku la ko tuddee. ma wax ko ne ko sama Cheikh Ahmadul Fadil, tàmbali waxtaan ci moom ab diir. mu ne ma ki def loolu daal loo ma wax ci rek ne nitug yàlla la, nangu naa ko. te nitug yàlla mooy ab sufiyanke, mooy kuy def te yàlla rek tax. mu ne ma lenn luy tax nit tuddee doom nit ci mbirum saahir mu am ci sa tur bi amu ci. man nga koo tuddee ku ñëpp bokk, muy subhanahu wa taala wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xayrul asmaai ma xumida aw ubid aw ma ubida aw xumid. mën nga ko tuddee sa mbokk, mën nga ko tuddee sab jegeñaale, sab xarit, waaye lim doon wax ci yëfi àdduna, koo xam ne yaakaar nga ci moom ëllëg mu jariñ ko dara ci wàllu saahir. mu ne ma yooyu yëpp dàqoon na ci diggante Cheikh Mamadou Fadil ak Cheikh Ahmadul Badawi. ndax kii bi mu fi jógee léegi mat na juróom-ñetti téeméeri at. te itam addunaam jëpp da koo nëbbutu woon, làqatu moo tax mu ñëw fii. amu fi mbokk, amu fi keneen, waaye dafay ñëwoon làqatu. bi mu ñëwee daf daan beru ba mu yàgg nit ñi yëg ne mi ngi fi, ñu koy seet si mu ñaan ñu defal ko ab xayma ca kaw. nga xam ne ñam mayoon ñu di ko fa fekk ahlu satxi lañ leen tudde woon. ba nëga ni seen i jeexit dañ leen di fonk di leen kii. te loolu lépp bañoon rek li ñuy wax taxalli rek moo mën nañ ko ci dugal ak taxalli. waaye teewul nag mu ne ma kenn kon ki gëstu ba xam kooka ba mu jaral ko mu di ko cëral, loola yàlla rek moo tax. waaye nag ku xóot ci tasawuf moo xam loolu. kon ay sufiyanke dëgg yu xam tasawuf te doon ko dund mooy njabootu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, te ñoom ñoo nekkoon fii. te borom barab bi meññi borom barab bi ak borom barab bee ki bokkam mën nañ leen cee joxe misaal. sëñ Maamoor ab sufiyanke la woon, waaye Cheikh Ahmadul Fadil waajuram ab sufiyanke la woon, waaye Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nag mooy sufiyanke bu mag bi. yàlla na ko yàlla fayal. di sant sëriñ Ibrahima moom itam say xalil moom it ci leeral gi nga xam ne yokkaat na ko ci. waaye waxtaan bu am solo la, bu mat di waxtaane la, ndax lépp rek mooy def te yàlla tax. an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. loolu mooy tasawuf, te loolu la Cheikhuna al Xadim nekkoon, moom la doon woote. yàlla nañ ci yàlla saxal. sëriñ bi yàlla na yàlla barkeel leen, yàlla na yàlla dëgër leen, yàlla na yàlla yàggal leen fi ba liggéey bi gën a sax, gën a wéy tey gën a yaatu. ndax yëfi sëriñ bi amul tànki gannaaw, waaye wax dëgg yàlla yéen a ngi yaatal, yàlla na gën a yaatu, yàlla na yàgg, yàlla na gën a yokku. te lépp nag sunu borom sotti ko muy aw yiw ak i xéewal dotti ko ci borom barab bi, waaye jottale ko ci waajuram ba Cheikhul Fadil Cheikhuna al Xadim ak ci mboolem jullit yi. te bàyyi fi mbokkam yi fi nekk te may leen wér tàmbalee Cheikh Abul Baraka ba ci Cheikh Awa Balla mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Ahmadul Fadil ci góor ñi ak jigéen ñi, waaye mboolem taalibe yi. ndax bu ñu waxee woon njabootu Sëriñ Fàllu moom dafa waxoon ne daa say ci biir Sëriñ Tuubaa. kon njabootuk Sëriñ Fàllu ñooy njabootuk Cheikhuna al Xadim, njabootuk Cheikhul Xadim ñooy njabootuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñooy jullit yépp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu. saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat. bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu